Salam alaikum mbokk sama gox ñew nañ fi nga xamanteni moy keur massar suñu benn kilifa ko xamanteni tay yaakaar na ni kep ku nek keur massar rek mo la dalal muy ko xamanteni tay ji ni muy Baye Moussa Ndiaye Baye Moussa dañu lay baye rek introduire waye dañuy baye Ismaël bi nga xamanteni tay mom nga jébal lepp muy sa taabu goor yor xari Baye Moussa faaru sama gox nek fi ci keur massar tay sa xarit sa jarbaat sa raq jagn muru organiser ko faar bobu noko gisee Baye Moussa Ndiaye Assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki groupe bi yeb ma ngi len di nuyu di len ziar di len bal ak di len bal wax waw di wax jagn laaj bi ma laaj na ki sawara tontu lol ndax man kuma xam ku ne xamni man lepp luy jëmmal keur massar di doxal keur massar ci lol rek lay dox ndax xamna ne man nañ fay wax ñu bari mais bép éleveur bo gis fi keur massar fi lama fekk machallah bép éleveur bu taxaw keur massar daf ma fekk ci fi motax lepp lepp lo xamanteni ni ñu ngi koy yëkëti rek mu dem ci turu keur massar mu nekk lu bax ma ci jitu waaw duma ci jitu wulit duma ci dess ginaaw wax deug yalla ma rafet lu ko lol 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 motax bi ma wowe ne ma di ngi fi ñew wax deug yalla dama ka gëna rafet lu ndax yëk yëk mo waral li ndax ma don nga def sa fois te do ñew ci man te du ko téré neex mais yeug goma yeug mo waral li te lool du tay mais yalla na yalla dolu sutura barké na sa liggéey ba lepp li nga bëgg ci zone keur massar bi yalla defal la ko ci barké serigne touba amin Baye Moussa Aladji Sango tay bo xamé Baye Moussa xam nga ko ci passé fam wax nga ko légui nga ne ku dal ñaaralam sama dëkk lako taxé ya mako wax légui kon muy lo xamanteni tay ji ni yaakaar na ni sa goro la ndax ku wax ngaay wax Aladji Sango mar matar sek ngaay kon mo lay woni tay bo ñewé keur massar ñun ñi fi dëkk ci yaakaar na ni mom lañuy jappalé ci élevage wax nako légui ah juddo keur massar yaro keur massar maggé keur massar kon ku dëkk keur massar def élevage rek mom ngay jappalé sama gox di wajj té Baye Moussa yaakaar na ni gox bi goxam la ñun dañ koy jappalé ci li nga xamanteni moy gox keur massar ñu bayyi la rek nga yegg mom ak laaj bi nga xamanteni sama gox mu ngi koy wajjal inshallah waaw tay dang ma yobbu fa sori parce que Moussa Ndiaye sama xarit la lol bon mu woor ma ni gox bi mu dekk fonk nako ndax ku mu ma sa sekkal tera nga xam nga ngoram di sama way nak sama gox bi bama ko degge itam sama xel dem na ci mom ndax xamna ni lepp lu ñuy wote ci fu mu dekk Moussa Ndiaye dina ci duggal loxom ba ñepp xam ni mi ngi ci biir mais Moussa Ndiaye sama gox bi duma le sax ñu boole la ci parce que yow keur massar defena ni élevage bi yow jibi wat de dem ba gay ak sen morom yoyu defena ni yene yene kilifa yi mais no gisse sama gox bi rek la lay laaj waaw seigne matar ma ngi lay ziar di la ziar bu baax yow mom comme nim ko waxe rek pour baña guddal rek yow mom sama way nga lolou mom yalla moko def te lu yagala waaw sama gox bi man de wax deug yalla tour wi dafa wuy borom ndax ni ngeen ko tuddé man sama gox man dama nek nit ku bëgg gox bi mo dëkk ku bëgg gox bi mo dëkk lool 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 la gis nga tay ma gënon ma dem fenn fuñ mëna dajé Sénégal bo na ma kër ma sa nga dëkk rek japp na la loolu mom yalla moko def ci man wax dëgg yalla dëkk yëpp nak laay bëgg na leen mais kër ma sa dama ko yamalé wul ak dara ba lepp lo xamni ñu ngi ko fi jëf muy nek lu baax man dama yaakaar ni rek sama loxo ci biir la wara nek ma di la xamal ni nak lolu nga wax ci walu jaamu yalla la bok khutbul watani minal iman beug sa dekk ci jaamu yalla la bok ma beug rek nga conseiller ma éleveur yu ndaw yi ndax vraiment sa khalat doyna ma ak ni ma la gisee yeb dal bama la xame ba tay waaw waaw seigne massar lolu mom xamna dina gisana touti kat ndax man éleveur bu ndaw la de man sama bu ndaw ndaw la xalé yi bok xalé yi waaw legui dal xalé yi dal lima len di khalat lima len di conseiller moy nañu top ci ginaaw mag lepp lu ñuy def nañ ci waxtaan ak mag ñi gis nga ay million boko yoré wala ay milliards taxul nga xam chamagi chamagi xam ko mi ngi ci nga jaamu ko jaamu chamagi moy top ci mag ñi ñu jël seen xalaat gis nga jaagne mi fu mu jël micro wax ñu bari dinañ ko deglu ñu bare bare di nga deglu pourtant ñi mu jëlé xam xam ci ñoñu ñu gennawal yépp ñu ngi duntu mais wacce bopam top mag ñi motax lepp lu mu xam ci élevage tay mu xam ko man mi di wax ak yow man li jandi wax man mako wax
mënu mako wax même buma xamé limuy wax mënu mako wax lolu nak jaglep yalla la gis nga lolu jaglep yalla la lolu mom nit mom amna lo xamné bu ko yalla defalé ñepp dañ ko ci wara jappalé man kuma xam ni man awma yoyu jafé jafé dal man nitu kessa la ni lama yalla bindé ni tay ci li nga ma talal makay wax sax wallahi alazim da ngeen ma bet mais ismaïla malé mo wara nek ki nga xamné moy wara na wax man dama won damay ubbi rek sanni ci touti kaddu assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alayka salam wa rahmatullah waaw non contane nañu vraiment defé na ni barétu ñu luñ ci wara wax parce que mag bu waxé bani assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ismaïla xam nga yow ci cham gi nga né cham gi dina la laaj luma laajul kenn cham gi lu ci gëna metti cham gi xonté be ci gëna metti dé ndax limuy joggé ci poste waaw ndax yaagana suñu état bu bëss bi tamit warna jappalé ci éleveur yi ci loolu parce que xamna né loolu rek moy choono cham ji ndax goor gi wax deug yalla ni mi sonné ci xari mom man na né ñun nit ñi ci kër gi sax sonné wu ci non wax deug né yalla ndax cham gi metti na trop té musul xadi wax deug yalla bo légui mi ci waaw man dé wax deug yalla ouvrier la waye chaque jour mang ko jappalé ci cham gi parce que xamna né sonné ci lumu xari man nga ma xeyma lu ñu lek par bis xari boko xeyma di nga joom de ndax xamna ne xari mom gor gi heure bu wer wi dewe bala ration keur gi di ñew ration xari lay ñëk jënd loolu mom wax deug yalla xamna ko ci mom waaw yow ñaataat nga def ci xari man ngay daana ko xaalisu xar lañ ma ngenté ak nak waaw loolu mom woorna ma man na ko wat ci yalla waaw xaalisu xar ak nak mom man lañ ma ngenté ndax dama fekk sama mam bima juddo dama fekk sama mam di yar sama papa neew nek ci mom man ma ñew nek ci gor gi waaw wax deug ne yalla kon yalla na la yalla jappale ba nga nek sam bu mag sam ak bay ñoy doxa rew yalla nañ ci yalla xir merci beaucoup mbokku éleveur yi comme niñ leen ko doon waxe rek sama gox bi en tournage et en tournée ñu ngi fay bergerie mamour ngom bi ñu ñëw nak assane lañ ci fekk assane diagne ñu ñëw sama gox manam foire bu wara xewé ci gox bi ñu tann seen bergerie boole ko ci ngeen fasté yene tew nan ngeen fa bëgg téwé ci carton yalla sunu borom té buñ ca yeggé jamm niñ ko bëgg té way bu mu ci ayib rek té way bo xamné dinañ yobbu ay cisé yo xamantene yuñ liggéey la ba paré cisé élevage soxla quoi cisé yuñu liggéey cisé élevage soxla kon yow fokk ma laaj la ñaata box ngeen di jël yeen non sama programmé guñ parce que mën nañ jël ñaar mën nañ jël ben waaw mën ngeen jël ñett waaw ba tay parce que xar yëp mën nañ dem mal bi nga yor moy kan mal bi moy ciuray setu salangari ba pare setu all black la ba pare momit setu jappot la setu jappot la way bergerie bi ni xari ya len yor ba legi wala legi ñom ñoy dundal seen bop wa ñom ñi ngi dundal seen bop nak wa deug neex yalla di la musalale wa ñi musal di dundal seen wa bon alhamdullah bo ma xayma le li ñu lek par bis nu mu deme non man par mois lay xayma parce que chaque mois mom dina lumu dé nañ lek 280,000 wa chaque mois 280,000 wa lumu dé wa mais sama gox bi légui yeen ci bir sama gox bi yow dama la yag gis ci foire xam nga yow lu ne ci bir foire xam nga ko ndariñu foire moy lan wa ndariñu foire ben éleveur bi dina ci am visibilité ben dinañ ci xam ay xaram ben dina xam fi élevage tollu bu démé dina ko motiver wat xam limay doli ak liko manké limu wara wuti wat
waaw parce que élevage mom chaque jour jangat la rek du jeex waaw nga waron nga sañon suba go xeye duggu keur massar bergerie bu ne nga gis xare ya fa ne ben bis ñu teye len dajale len ci ben terrain ngeen defando fa ñetti fan wala ñenti fan wala ba juroom lool noko wa lolou tawfiix la rek ak dajale wat lo xamne mënoko ñu defal lako ci ay jour ñoñu dañ la koy yombalal rek wa di len ko ñaanal ñukay mën sax ané rek parce que do keur massar mom ñepp ben lañ waye mëno xey chaque jour nga dem fep mais buñ la ko yombalele lolou do tok di xaar da ngay dem fekk ji len and ak ñom joxal éleveur yi conseil ñañeen bu yaruga wa éleveur yi conseil bi mo len di jox moy gëna bëggante rek ku nekk la nga yor nga yéene ko sa morom waaw ku nekk bo démé sa kër morom lo fa mënd di fekk nang ko apprécier té lokay wax pour génn kërëm waxo wax ko ko fexé la togo ak mom nga wax ko moy likoy doli moy lo xamantene ni da kay jëmel kanam waaw nga xamné élevage mom ñun ñëpp ñoko bok té dana lo xamantene ni mom day bolé di défar ay and waaw di lu rafet la dal ñëpp xam nañ ko ci Sénégal dëgg la parce que nit boko né sa li mo ci sik dimbali nga ko boko ne li mo ci baxit wax nga ko li ko wara wax waaw mais do xaar ba do ñew keur net ba genn nan waji kat li la waron def ak li lolu amul sens ma sha Allah.